yu metti ci wàllu dem beeg dikk bi ndax daanaka oto yëpp dañu am ay jafe-jafe alors ñun tamit loolu moo ñu dal bi ñuy xëy si 5 heures du matin on a eu d'énormes difficultés pour yegg si parce que oulala sama parapluie bi alors on a eu beaucoup de difficultés pour yegg si parce que ndox mi dafa bëri alors yéen ñi nga xamante ni yéen a génnagul seeni biir kër je pense que ku ci liggéeyewul doo am demande d'explication parce que taw bi tey dafa bëri lool ndox mi bëri et xam ngeen ni Ndakaaru bu tawee tuuti sax ay toq ndox waxuma la inondation mais mënd mu miti d'autant plus que tey ndox mi dafa bëri xam nga fan yëpp météo mu ngi koy annoncé ñun tamit fii ci télévision Futur Média ci waxtu wi ñuy wax ak yéen ñun daanaka il faut que ñu wutal ñu bassin de rétention ndax li ñu dal moo raw mbënd mais puisque yéen nañu tax a jóg on est obligé de faire Yeewu Leen même si on a 1 heure de retard alors da ngeen may rek ma sol samay dàll parce que caraxu douce laa sol comme tout le monde bu ndox mi bëree dañuy xuus te ñun xam nga ni lu mu métti dañuy xuus jàll juste pour vous accompagner alors Yeewu Leen démb moo nekkoon émission bu njëkk bu saison bi tey mooy 2e émission bi faf mu taw mais néanmoins dañu koy def tout le monde est là à l'intérieur je sais que ñoom ñëpp xuus Bijou Ndiaye dafa xuus Mado dafa xuus Zeyna dafa xuus même Barkaba mi ñu nar a àndal ci kanam ci li nga xamante ni moo di Café Info dafa xuus Fatou Kiné Dem mi nga xamante ni moo ñu waroon a présenter journal bi en français bi 7 heures jotee benn lay def tey muy bu 8 heures bi parce que 7 heures jàll na en français xam ngeen ni depuis démb Yeewu Leen ñaari édition la ñuy joxe puisque l'information se réveille très tôt sur télévision Futur Média même Alfi Saf Loxo tey jii dafa xuus mais ñun ñëpp ñu ngi fi fas yéene leen gunge fii ba 10 heures ci télévision Futur Média alors juste après ce qui suit on se retrouve bu ko defee ñu àndandoo gunge leen fii ba 10 heures Yeewu Leen c'est la seule matinale qui vous réveille et qui vous éveille et c'est la seule matinale qui xuus